Jaxaay yëkkati na loxo Ama bu Yaraax yëkkati na loxo dama yaakaar ne dama foog ne ñoom xëy na dañoo am ay njëriñ yu war a seet quoi bëri leen mais li ñu bëri dañ waaw Nogoy mii de xaw ma buñ ko wax waaw Nogoy la ak Zeyna Nogoy ak Zeyna acca mu ngi noonu mbokk yi Ama bu Yaraax a ngi noonu di takkaay Déba Déba waaye Sokh bu Jaxaay a ngi noonu di takkaay Déba Déba Ama bu Yaraax a ngi noonu Babacar Diop a ngi wax ak Ama bu Yaraax waaye Sokh bu Jaxaay pare na Ama daa mel ni arbitre baa ngi koy xool waaye ki nga xamante ne nii waa ndax nit na nee na ko ne ñëw fonk ko nee na ñëw fonk ko Fall Yaraax ngay def pour fonk ko waaye Sokh bu Jaxaay a ngi cëppi cëppi Jaara Buso reenu ñambi la ñar xamu fu mu taxé ba gidé mo ñay bi fi mujj mok dam ñoo di bëre dam ci yoon dam ko fi jël bu reuy ñu nekk lu betton nit ñi mais tay wa Sokh bu Jaxaay fu mu jugé combat yermande la mais ko ro moko dam combat yermande la kon combat yermande la ci c'est un combat de relancement ku ci nekk tay di am ko la yob pour bokkat ci course bi nga abi mu ngi wax ak ñoom nii mais Ama bu Yaraax Souleymane dama gis ci moom loo xamante ni il faut mu wax ko dafa nekk xale boo xamante ni bu sumee boo nga xam ne day liggéey day entraîné bu sumee ko gën a jëm waaw xale bu fonk liggéey la xale boo xamante ni champion la abi mu ngi wax ak ñoom léegi mu sifflé ci kattanu yàlla grand combat de la soirée acca mu ngi noonu grand combat baa ngi noonu Sokh bu Jaxaay lañ jàkkaarloo Ama bu Yaraax moo ñoon ginnaaw abi sifflé na mbokk yi Ama bu Yaraax moo gëntuwaat na ki nga xam ne moo di Sokh bu Jaxaay saasa na fee ba mu tegoon Ama bu Yaraax moo ñoon ginnaaw waaw combat yermande daanu dem daanu xaar noonu la demee ndax ñaari xale yi dañoo am mbooloo dañoo am ñu leen di topp ndeysaan boo xoolee xale yi buñ daanoo seen mbooloo day xaw a wàññeeku moo tax daal wala Ama bu Yaraax ñu koy ñëpp ñëw ndeysaan waaw ko daan daam si ñëw bi ñuy bëreeg moom Ama bu Yaraax ak lim andi tey bokkul voilà waaw moo tax nag il faut tey mu am victoire c'est une obligation pour moom noonu la nekk obligation tamit ci nga xamante ni mooy Sokh bu Jaxaay waaw ate Nogoy nee na nañu bëre Nogoy sama jigéen la Jaara Buso ma jaxaseeg Nogoy ate mu ngi noonu waaw dégloonte ñoom ñaar dama yaakaar ne ku ci ne da nga naxante si ndax ku ci ne dama doon duma pousse duma arrière waaye daa mel ni dañoo bëgg a naxante ci combat bi mooy diggante Ama bu Yaraax ak Sokh bu Jaxaay combat baa ngi noonu Mbaye Mboye TV Ama moo ñëwoon ginnaaw Sokh bu Jaxaay Ama bu Yaraax Sokh lañ jàkkaarloo
déedéet non loolu bataille psychologique la ñii dañuy showbiz xale yooyu showbiz waaw dañ koo xam ci yàqam ci waaw Ama daa bëgg a dem ndax bu demee lu koy jël Ama bu Yaraax Cheikh bi Jaxaay ñu ngi lay too bopp yi Ama tos góor la jëm doxal njaay laa ilaaha illallah mais lii lan la Cheikh bi Jaxaay waaw jëli na ko plaqué na ko mu bañ Ama bañ na riposte encore ñoo feeñ na waaye est-ce que day continuer est-ce que looloy continuer jël na ko mu bañ Sokh koy jaay doole mu koy manipuler Ama est-ce que du sóoraale moom la wax loolu Ama bu Yaraax Sokh bu Jaxaay Sokh la lay bëree mais loolu baaxul attention day forcé na tey ba am li mu bëgg da ngay jàpp ba pare Ama bu Yaraax kennaat na waaye dawaat nañu attention Sokh bu Jaxaay Ama xale yi mën nañoo bëre Ama mu ngi focus Ama bu Yaraax attention Ama nee na ñu jóg sa xale yi jóg fu ñu jóg protestant bu daa jar jóg moo ko jaaxal xale yi nag dañoo waane xale yi mu ngi noonu Sokh nag li muy maye daa bari ci tànk bi Sokh tànk bi muy joxe daa Ama tànk bi muy joxe daa bari na bañ a tee joxe tànkam bi lool door nag Sokh bu Jaxaay Ama daw na Ama def na jombe